أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki alxaqu saabit maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaan di ñëw ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne waxoon nañ danañ ko amal te bañ demee ba àgg ca oustaz amul ngànt ñu di ko dawaatal tey jii muy fàttaliku jëmm ju baax jëmm ju sell ku amoon xam-xam waaye ku woyofoon waaye ku doonoon kuy rafetal rahmatullahi alayhi wa radiya anhu sëriñ Pape Malick Sy ibnu sëriñ Babacar ibnu Cheikh Sidi Hadji Malick war a dalal oustaz Malick Mbaye Bollé ngir waxtaane ak moom lenn ci ay taxawaayam ak i jaar-jaaram xam naa duñ ci sori dañuy bàyyi imam oustaz mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan insha allah oustaz alxaq oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Fallou Sylla waaye mbokki alxaqu saabit gépp ak képp kuy dox ba daje kàddu gi ñoo ngi leen di boole baatub asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ak a ziyaara comme ni mu yellee seen digg ak yéen di am yéene ànd ak Serigne Moustapha Sylla ci jotaay bi comme ni mu ko présenté ngir fas yéene waxtaane jenn jëmm yu fi nekkoon ak nun jiitu jinu muy Cheikh Seydil Hadji Malick Sy al ibn ñu dund ak moom waaye itam xamas lëf ci dundam xam ko itam ci jaar-jaaram xam ko itam ci ay waajuram ak i mbokkam ñu am yéene nabi ca rek muy ab jotaay bu ñu ko jagleel ñaan yàlla mu def lépp ci suñuy téere yi xasanaat ñaanal ko moom aji dawlu ji yàlla yeesal yërmandeem yokku njëggalam woyofal suuf ci kawam wàccee ko ca barzaqu bàyyi ak maam ya ca barzaqu sayyidina muhammadu sallallahu alayhi wa sallama sëriñ Moustapha Sylla. waa kay jërëjëf imam xam naa bala ñoo dugg ci dëgg-dëgg émission bi danañ laaj bi nga xam ni baaxoon nañ di ko laaj muy imam Malick lan lañu mën a tënkal ci ab tënk rek ndax waxtu wi ci jaar-jaaram ci wàllu njàng ak fi mu ne nii mi ngi fan ak lu muy liggéeyee lan moo ay yëngatoom incha allah. barakallahu sëriñ Fallou Sylla Hadji Malick Mbaye Bollé day gone la goo xam ne mi ngi fii ci daara ji bi ñu juddoog léegi defuñu lenn lu dul toog ci daara ji lu nu xam ci daara ji lañ ko xamee lu nu am itam ci daara ji lañ ko amee di ñaan yàlla itam mu bàyyeen di ñu fii ba ca kanam a kanam a kanam a kanam bi ñu juddoo ci suñuy loxoy waajur wu góor lañu dalee jàng bi nu yàlla wërsëgalee lim ñu wërsëgal ci alquran mu boole noog beneen wëllëreem moo nu jàngal téere yi xam-xam yi tàmbalee ko ci fiq imam Malik majalis yi téere yi ñu koy jàngee ba ca muxtasaru xalil góor googa Baye Makumba Gaye lañ koy wax moom itam mu boole maag geneen góor ci jàngalekat yi ku ñuy wax Serigne Ousmane Niang moom rafetalal muxtasaru xalil waaye moom rafetalal itam sama wërsëg ci naxwu sama wërsëg ci luxa waaye itam moo ñu tàggat bu baax a baax a baax a baax ci tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane donte joxunu tariqa bi waaye bari na luñ ci xam ci moom lañ ko xamee waaye bari na nuñ ci mel liggéeyam bu mu def ci nun a tax xatal àll nag ñu ngi fii ci Kër Massar fi la ñu yor daara internat nekk fi ak donga yi di nab na bi xatal àll ci daara ji ci jàng ak di jàngale boobaak léegi nag jóguñu ci di jël bind ci seen kalaas gi nga xam ni léeg-léeg ngeen rotal luñ xamutoon ñu jël def ci suñu gafaka boo léegi lañu xamoon te loolu lañu am yéene jeexal ci suñu dund ci tënk rek sëriñ Fallou Sylla koo koy Hadji Malick Mbaye Bollé. macha allah imam am na solo lii dañ koy yittewoo bu baax a baax a baax a baax a baax yal na yàlla barkeel daara ji te barkeel ñu nga xam ni ñoo digale ak ñan la jox ba lii am mën a am yal na yàlla barkeel seen ginnaaw te yërëm ñi jiitu te yàggal fi ñi fi des
njëm am nañu desandi yal na leen fi yàlla yàggal. xam naa laaj bi imaam Pape Malick Maodo buñ koy waxtaanee du ñàkk suñu Babacar moom àdduna du ko laajte waaye way juróom bu jigéen moom bëgg nañ nga tënkal ñu ci ndax dañuy wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi ismi rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. kon baaxam gi ba lañ ciy dugg way jur wa boñ ci mën a tënkal rek incha allah ngir ñu dugg ci waxtaan wi la ñuy mën a tënkal ci moom ci aw askan ci aw turam waaye ci aw dundinam. tabarakallahu sëriñ Fallou Sylla Seydi El Hadji Malick Sy al ibnu mi siiwee ci sëriñ Pape Malick Sy way juróom wu jigéen mi ngi tuddoon soxna Astu Kan. soxna Astu Kan moo nekkoon ñaareelu soxna ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ndax fa la fekk soxna Umu Xayri Sàll mi jiitu ci kër sëriñ Babacar Sy ci jigéen moom mooy way juru sëriñ Moustapha Sy Jamil. soxna Astu Kan bàyyi ko woon Kawlax di doomu sëriñ Abdul Hamid Kan. sëriñ Abdul Hamid Kan doonoon muqaddam ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye bim faatoo ci ñi njëkkoon a jaayanteeg sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu la bokk sëriñ Abdul Hamid Kan. sëriñ Abdul Hamid Kan mënees na laa tënkal as lëf rek ci diggam ak Seydi El Hadji Malick ba ko tubaab yi dee ñaanloo ci guerre bu doxoon seen digg ak allemand yi ba ñaanoon ko ni ko dañ lay wutal paas ak yóbbal nga dem ba baytullahil xaram comme bërëb bu ngeen yaakaar la yéen jullit ñi yow itam kuñ yaakaar nga demal ba ca bërëb booba nga ñaanal nu France kat ñi ngi bëgg a jeex ci guerre bi. Seydi El Hadji Malick dani leen man wér mayuma ko ak jot mayuma ko te def naa sama farata ba noppi waaye xam naa fi kok danaa ko mën a yabal mu dem baytullahil xaram bu demee ñaanal leen. Alaaji Abdou Hamid Kan moomu la booleeg tubaab yi keroog ñoo ko yóbbu ba baytullahil xaram mu ñaanal fa France ca guerre ba fa la guerre ba jeexee. Alaaji Abdou Hamid Kan moomu bi sëriñ Babacar Sy toogee ci boppu xilaafa gi nee naa la ci njëkk a jaayanteeg moom la bokk. xam nga sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu bi Seydi El Hadji Malick di door a làqu mag ñu bare dañoo yeexoon a xam cëram. jaaroon na fi ñenn ci mag foogoon ni day gone ndax boobu sëriñ Babacar 37 ans la am te moo mag ci ñi maam Seydi El Hadji Malick bàyyi. ñu ni daal kon nañu tànn ñenn ci mag ñi ñu wuutu fi Seydi El Hadji Malick ba doom yi màgg ñu jox leen seen xilaaf ak bàyyi. sëriñ Babacar ci fulla ja boolewu ci wax boolewu ci jëf da leen a bàyyi ak Tiwaawan dem Ndar toog. wax nañ ni gàmm gi njëkk amaat gannaaw faatug maam Seydi El Hadji Malick sëriñ Babacar Sy gàmmu siwul sax Ndar la toog ngir bàyyi rëg-rëg ji ak nit ñi ngir xam gi mu xam ni Seydi El Hadji Malick ay la yéwén bu fekkee ni ñim fi bàyyi def na ci ñoom lum deful ci ay doomam kon daa mel ni liggéeyam yaatuwul waaye dafay mel ni kon sàmba alar la waaye boolewu ci wax la ca xew lépp xew ca mais am ñenn nag ci mag ñi ñoo xam ne ñoom teel nañoo comprendre ni Seydi El Hadji Malick Sy bi ko Serigne Babacar Sy di doon Seydi El Hadji Malick demagul ci bàmmeel. ñooñu nag maam Abdoul Hamid Kan ci la bokkoon Serigne Aline Gueye ci la bokkoon Alxaaji Moussa Ñang góor gi Seydou Fall ay certain mag ñoo xam ne ñoom bi rëg-rëg ji jibee ñoom dañoo teel a tafu ji ci Serigne Babacar Sy ku leen woo ni leen kay toogal ci Seydi El Hadji Malick ñu ne la kan te ay doomam di dund fas ñu ko yéene maam Abdoul Hamid Kan moomu nag wóllëreem ak Serigne Babacar Sy Serigne Cheikh di doomam waaye
wëllu réem ak Seydil Hadji Malick si Serigne Babacar Sy di doomam mu jël doomam muy soxna astukan dénk ko Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ci la ñu am Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum mu ganee jamono fële ca Ndar ci la ñu am Serigne Abdoul Aziz Al Amin ci la ñu am kii ñuy waxtaane muy Serigne Pape Malick Sy waaye soxna astukan Serigne Babacar Sy wutaloon ko foofu kër gi jàkkaarloo jumaam ji tey muy fi Serigne Abdoul Aziz Al Amin nekkoon Serigne Pape Malick Sy bu ñëwoon ci waawoon foofu lay ne mbaa ca dalukaay ba kër googu moo tuddoon Kaolack foofu la soxna astukan féete woon Serigne Babacar Sy dafa tuddee woon kër soxna astukan Kaolack ndax fa la jógee ñëw ci waawoon waaye tuddee kër soxna Mariama Kunta Njaasaan ndax Njaasaan la jógee ñëw ci waawoon wax nañ ni bi Serigne Babacar Sy di wuy ji boromam ñu ngi ko fekk mu moome ci néegu soxna astukan moom yi yàlla mi dogal mu doonoon doomi soxna moom soxna astukan waaye itam di doomi buur nag ndax ay maamam boo leen dàqee da ngay fekk ñëpp di garmi waaye ñëpp di wëliyu ñoom nag muy Serigne Babacar Sy muy soxna astukan ñoo meññi Serigne Pape Malick Sy nii alxaaji Fallou Sylla. jërëjëf sëñ Malick ci leeral yu am solo yi lii day wane ni ko alquran waxee maam yu baax dana waral ak mbaax bari na lu tudd am itam pàgguteef daf cay bokk am na solo macha allah sëñ Abdou Hamid Kane yal na ko yàlla dooli leer ak sëriñam ba Serigne Babacar wala Cheikh Sidi Hadji Malick ak mboolem way jiite yi xam naa sëñ Pape Malick mii fi jóge bu yàggut incha allah nga xam ne moo waral jotaay bi moom bëgg nañoo xam kañ la gane jamono ak fan la jànge am na ñuy wax ne itam moo mujj ci njabootu sëñ Babacar ci góor ñi mooy am caatam ndax loolu itam noonu la demee wala dépp. Serigne Pape Malick Sy rahmatullahi alayhi wa radiya anhu ahakay moo doonoon caatum Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moo doonoon caatum Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wax nañ ni Baye Mbaye Dondo rahmatullahi alayhi bokkoon na ci lum doon firndeele cofeelam ci Serigne Babacar Sy daana wax ni man Mbay laa tudd sant Mbay am taaw bu góor tuddee ko Mbay waaye itam jël samam caat tuddee ko caatu Mbay Baye Mbaye Dondo caatam moom ngeen xam moom la ñuy wax Pape Malick Mbay niñ ko tuddee sëñ Pape Malick Sy mii di caatum Serigne Babacar Sy radiyallahu anhum jamian am njàngam wax nañu bi mu tolloo ci njàngam Serigne Babacar Sy ñu ngi ko jox Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Cheikh moo dalal jàng Serigne Pape Malick Sy Serigne Pape Malick Sy Serigne Cheikh ko jàngal waaye itam moo ko yar ci ndigalu Serigne Babacar Sy xataa bi jël tarixa bi jotee booba Serigne Pape Malick Sy ci boppam moo ànd ak Serigne Cheikh ba ci kanamu Serigne Babacar Sy ni ko bàyyi dama bëggoon nga may ma Serigne Cheikh mii jox ma wert Serigne Babacar Sy bëgg ca lool ni ko moo doonoon sa sayxu taalim de te mat na sa sayxu tarbiya kon boo ko taamoo muy sa sayxu tarbiya yoonu Babacar Sy nekku ci Serigne Cheikh ko jàngal moo ko yar waaye moo ko jox tariqatu tijaaniyatu man nii di wax de yéex na maa xam ni Pape Malick Sy Serigne Cheikh du baayam ndax ni mu taqoo woon ak moom ak ni mu ko nangulee woon ak ni mu ko toppee woon dama jàppoon ba ma gënee di gone ni doomu Serigne Cheikh la te loolu moom Pape Malick sax daf koy wax man Serigne Cheikh du sama mag mais sama baay la wax na ko ba tey Serigne Cheikh itam léeg-léeg muy waxtaan ba ni Pape Malick du sama rak mais sama doom la ndax maa ko yar maa ko jàngal ñoom ñaar noonu la ñu meloon Pape Malick Sy nag moo nekkoon caatum Serigne Babacar Sy aha kay waaye nag tekkiwul ni moo fi mujj ci ay doomam doomi Serigne Babacar Sy des na fi yàlla nañ fi gën a yàgg waaye ay jigéen lañu
ay jigéen lañu te ñoo magoon Pape Malick si ndax Pape Malick way juróom woowu di soxna astukan mi ngi tawloo soxna Umu Xayri si moom lañ doon wax borom waañ wi teg ca soxna Zeynabu si Serigne Cheikh Tidiane si nii juddu Serigne Abdoul Aziz Al Amin juddu soxna Aminata si moo ca topp soxna Nafisatu si topp ca Baye Pape Malick nii di seen caat moom Serigne Babacar si ak soxna Astu Kan Serigne Fallou Silla. macha allah sëñ Malick xam naa laaj biñ ciy toftal mooy sëñ Pape Malick dañoo gis mu daan wax français moom français moom fu mu ko jàngee parce que xam naa man dégguma ko sax waaye nag ni mu ko daan waxee daal macha allah dafa neexoon ci man dafa mel ni daf ko maîtriser woon daf daal di def interview ci journaliste yi maanaam buñ ko laajee ci français ba nopp ci olof bu noppee wax ko ci français loolu fu mu ko jàngee bëgg nañ ko xam. bi ci des laaj biñ ciy toftalaat mooy sëñ Pape Malick dafa mel ni ku déggoon jamono la ndax dafa mel ni dañ ko daan yebal ci yu bëree bëri loolu itam xam naa ko ku Serigne Cheikh yar suñ Babacar di sa bàyyi loolu sax du ko war a wax waaye itam loon ci mën a dolli ci ak leeral ci topp mooy xam naa ni waxtu wi nga waxoon ni ngir ay yitte ci nga bëgg émission bi yam ci muy 16h kon 16h jot na amatuñ sañ-sañu forcé la waaye ku ne xam na ni fi jataay bi toll nag moom jataay bi forcé na la léegi nag bu fekkee yooya mën naa néggandiku jataay bi forcé na la bu fekkee yooyu du mën a néggandiku itam damaa njort ni kon dañuy joxe dig daje boo fexee rek nga ñëw àggale waaye sëñ Pape Malick daal ay jaar-jaaram ba ci yii mu mujje mu yor kàddu kër ga doxal ko doxin lu rafet mel ni sax ku yor relation diggante kër ga ak yeneen këri diine yi te doxal ko doxin lu rafet yooyu itam soxla nañ koo xam ak yeneen waaye bu la ko jot gi mayee rek incha allah. tabarakallahu Serigne Fallou Silla mu ngoog de moom day heure bi ñu kii woon kii na waaye jotaay tënk nañu ñu xajal ci rek insha allahu taala li ci xaj xam naa buy am ay diggale léeg-léeg ñu dogal ñu ci ngànt Sëñ Pape Malick si waxinam woowu mu jekku woon ko lool muy waxinu xonq nopp daf ko jàng axakay waaye nag dafa yaroo ci ronu ku ko jàng ku ko dégg waaye ku xam seeni culture muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Serigne Cheikh lugatul arabiya ak lugatul faransiya Alaaji Abdul Aziz Dabakh da daan wax ni man fatxu su ma ko gëmul woon ba gis Serigne Cheikh dinaa ko gëm ndax moom xam-xamam du njàng rek ndax li mu xam bu doon lépp da koo jàng lim jotaguma dund mënagu cee jàng li mu xamagum lépp Serigne Cheikh moomu nag ne ci ronam taqoog moom dëkk ak moom féetewoog moom bal moom ci boppam mu yar la jàngalal la boppam kooku ay la yéwén boo waxee français du bette waaye boo waxee luxatul arabiya itam du bette terewul nag jàng na ko ci école yi ñu koy jànge waaye am jumtukaay yi ñu koy jànge ca livre yaag ca dem ca jàngukaay ya dem ci biti réew jàngi seen lang tabaarakallaahu fu ñu ciy jaar ngir di ko jàng rek jaar na fa jàng ko ndax Serigne Cheikh a ko fa jaarale waaye Serigne Cheikh a ko jàngloo waaye nag ay la yéwén la ci ëpp moom neewoon ci ronu ku ko jàng ku ko miin la ko yàlla jaarale ba may ko ci lim ko ci may beneen bi mooy noonu làmmiñam fecc ko woon du woon langue bi rek xataa buy wax wolof sax dalay neex yow dafay neex ci xol lool ndax kaddu gi moo neexlu woon sëñ Pape Malick kaddu gi ci boppam moo neexlu woon waaw kaddu gi ci boppam moo neexlu loola buy wax français buy wax olof ak buy wax arab yépp da nga koy seetlu ci làmmiñ wi la ne waaye Serigne Pape Malick Sy radiyallahu anhu laaj bi nga ci teg te mooy moom dafa mel ne ku déggoon jamono la aha kay
ki ko yar la ki ko jàngal la Serigne Cheikh moom kuy wax dégg jamono rek boo agsee ci moom dëpp te sëñ Pape Malick du wax 10 minutes ngay dégg muy wax di wax ba nga wàññi 10 minutes te déggoo mu ni moo tax Serigne Cheikh nee na ma du bare de du yomb de jamono Serigne Cheikh a ko jàngal Serigne Cheikh a ko ci yar waaye itam Serigne Cheikh a ko jàngal culture réew mi waaye itam Serigne Cheikh a ko jàngal histoire réew mi waaye Serigne Cheikh a ko jàngal itam doomi réew mi loolu nga tuddee ak rafetal ca la fekk Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi mu fiy ne toll ci diggu dooleem mënoon a dem mënoon a dikk fu ne daan na fa dem ndax rafetal gis ngeen ci nganam nga ak Serigne Abdoul Ahad Mbacke gis ngeen ci diggam ak Serigne Fallou Mbacke gis ngeen ci diggam ak Cheikh Al Hadj Ibrahim Niass Baye gis ngeen ci diggam ak waa Ceneba Cekkeen gis ngeen ci diggam ak Serigne Saliou Mbacke nga xam ni di Serigne Saliou di làqu daanaka booba itam fekk na ko mu dëddu lépp àddina fakk ji ci ruqam léeg-léeg rek at mu ne mu génn benn yoon dégg ngeen bi génnee tabarakallahu lim ci feeñal ci cofeel diggam ak Serigne Saliou Mbacke yàlla dolli seeni leer. macha allah am na solo kon kilifa la goo xamante ni niñ ko xamee li ñu gis lépp lu rafet la loolu day teg tey la biire moo gën a rafet ak jaamu yàllaam nag ginnaaw daawees na fa dem di ko gis daawees na tase moom ci daayira yi ci xadara yi ak yeneen loolee laa bëgg nga am loo ñu ci tënkal ñu ñëw ci ñaari laaj yi nga xam ni moom la ñuy mujjee ngir waxtu wi ni mu tëddee insha allah. tabarakallahu Serigne Fallou Sylla Serigne Pape Malick Sy ak jaamu yàllaam doy na ci fekk rek firnde lu bare lu Serigne su bare am ak sax mën nga ni di ca jongante wala seeni njaboot di ca jongante ci Serigne bi moo ëpp taalibe Serigne bi moo ëpp daayira Serigne bi moo ëpp programme Serigne bi yooyu kenn du ci fekk Pape Malick Sy doo dégg benn daayira bu la ni man Pape Malick Sy moo ma jox turu daayira man moom laa yóbbul sama toolu daayira wala sama enveloppe bu daayira doo ko dégg moom dafa bokkoon ci ñi gëm ni mës naa ko dégg ci Serigne Cheikh mu wax ni nit ñi bu la ci ñaar toppee rek tardel la bu la ci ñaar képp toppee tardel la surtout nag buñ la toppeewul yàlla leneen lañ la toppee moo xam ceeb bu niin bi la moo xam enveloppe yi la moo xam bassin yi la moo xam léeg-léeg waaye daal du yàlla ñooñu nee na bu la ci ñaar toppee tardel la te loola seen maama ko jàngale wan naa su xaydun liman amal ilah waaw moom daa teeloon a raxasu ci luy nduróog wuti dayraak wuti mbooloo daanaka sax bi Serigne Abdoul Aziz Al Amin nekkee ci boppu njaboot gi di xalif bi def ko moom muy porte parole am la tàmbale di dem léeg-léeg ci ay ndaje ndax bi Serigne Cheikh fatoo moom daanaka la fatu waaw bi Serigne Cheikh fatoo la fatu ndax moom la daan àndal moom la daa taqool moom la daan gunge ci bërëb yu bare bi Serigne Cheikh toogee mu toog waaye bi yàlla miy dogalee Serigne Cheikh Tidiane Sy nekk ci bopp njaboot gi te taxul mu génn li doon dox lépp ci kër gi mu jël ko teg ci loxoy Serigne Abdoul Aziz Al Amin da jël Pape Malick nag teg ci wetam ko dee ko jàppale dee ko wéttali ndax seen alal la Serigne Pape Malick Sy léeg-léeg Serigne Cheikh yabal ko Serigne Abdou léeg-léeg Serigne Abdou yabal Serigne Pape Malick Sy ci Serigne Cheikh ba bi Serigne Cheikh làqoo Serigne Abdou toogee jotaayu mag ñi jël Pape Malick dénk ko lim ko dénk lépp muy kàddu kër gi léeg-léeg mu demal ko ci bërëb léeg-léeg mu demal ko ci njaboot moo xam kuy wàññiku wala ku ñuy
ngénte ji wala sunu tànt yi léeg-léeg fu mu war a ñëw am ngànt yabal Pape Malick daanaka looloo ko génnee waat waaye moom ma nga woon ci ruqam nekk ci yàllaam comme na ko sëriñam defee woon muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sëriñ Fallou Sylla mi ngi nettali bis lu reelu nee na dafa am benn mbokk ci taalibe yi koo xam ni dafa am lu dox diggam ak soxnaam mu wax ko baat boo xam ni tas nag sëy soxna sa takki bagaasam ñibbi ndekete fase na waaye doyalul mu bëgg nag soxna si ñëwaat te façon fase bi mu fase moom soxna si du mën a ñëwaatee noonu mu dem ci sëriñ Mansour tàkk ci kawam ni ko yow yaa gën a tay ni ñàkk nga jabar mu meree fa ni naa ko laaj sëriñ Abdou sëriñ Mansour doongu jàngu fi dem ci sëriñ Abdou tàkk ci kawam ni ko yaa gën a xam ni ñàkk nga jabar mu jaaxle lool xelam ni yar ci Pape Malick mu ni sëriñ Mansour mi ak sëñ Abdou jàng nañ sax waaye léeg-léeg dañuy yër tuuti recevoir ñu bare ci nit ñi ba lañ yëroon mën nañ koo fàtte ndax recevoir yi maanaam di toog ak nit ñi temps biñ ciy def moo ëpp li ñuy wéet ak téere yi xam nga rek ku bëgg ñu daganal la mbir mais mu ni naa dem ci Pape Malick ndax moom nekku fi recevoir kenn moom amul daayira amul tool amul àllarba amul enveloppe amul dara mais mu ñëw ci moom ni ko man daal sama soxna fi dañ doon waxtaan ba yàgg rek mu mer dem léegi nag dama bëgg mu ñëwaat mais suñ Pape Malick ni ko loo ko wax ba mu dem mu jaar ca baat ba mu wax suñ Pape Malick ni ko ñàkk nga jabar ne mu ni ko man daal doomi sëriñ ci jaaxal nañ ma yéen daal ndekete ay téere rek ngeen bare waaye am njàng moom dara da nga cee dégg rek mooy moom yu bare dugg ci woon yu bare dugg ci woon daanaka ak sëriñ da nga naan baayam sëriñ la magam sëriñ la maamam sëriñ la waaye léeg-léeg sax nga ni xanaa kii du sëriñ waaw léeg-léeg sax nga ni kii xanaa du sëriñ sol blouson takk ay tigam dem terrain defu ko woon muy dara comme sëriñ Cheikh waaw comme sëriñ Cheikh dugg na taxi ba tàyyi di wër Ndakaaru léeg-léeg rek nga naan ci fi romb ak nduroog sëriñ Cheikh fekk moom la yaa foogul ni moom la rek moom itam yarin woowu lañ ko yare waaw fa nit ñi daan watoo fa lay dem watu ji waaw fa nit ñi daan entraîné fa lay dem entraîné fa nit ñi daan nduggee ji fa lay dem nduggi fa nit ñi daan dem jëndi mbubb wala ñu jëndi course wala ñu jëndi fa lay dem du fa yeble du woote ni indi leen mooy sol dàllam taal otoom dem wuti ko këram boo fa demee bu nee na fii kër sëriñ la danga naan déedéet kay xanaa waaw comme suñu kër yi waaw comme suñu kër yi wala sax nga ni moo gën a àddina ndax moom dégg googu la amoon ci sëriñ ci ji jamono waaw sëriñ ci ji jamono te mooy àddina ay la yeneen doo ko bàyyeek rek ñama xam mais da nga koy bokk ak ñoom wan leen àddina nuñ koy téye koom-koom doo ko bàyyeek ñoom mais da nga leen di wan ku ko am foo koy def waaye itam pal ndombal tànk doo ko bàyyeek ñoom waaye da nga leen di wan ku ko yàlla dénk loo ko ci war a defal loolu daal ci tënk Serigne Fallou Sylla moo doonoon Serigne Pape Malick ak wàllu yàlla. Oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax xam naa mbokk moom damay nekk bu pare rek dégluwaat audio bi laaj bi ñuy laaj mooy loolu nga tudd mooy kàddu kër gi mu yoroon kàddu gi doon kàddu gu diis nag wax dëgg yàlla naam ku ñu préparé la pour jàngal la ki ko yore macha allah waaye yorin gi mu yore woon kàddu kër gi tey mu rafet lool wax dëgg yàlla kitaab yi mu yëkkati yëpp mu doon lu ñu mën a déglu waaye mu doon lu jamono jariñoo mu doon lu Sénégal jariñoo loolu lañ bëgg nga am loolu ci tënkal ñu ñëw ci laaj bu mujj bi nag incha allah. tabarakallahu Serigne Fallou Serigne Pape Malick Sy kaddu gi mu yoroloon al usra al malikiya yan la boo xam ni moom daanaka rek est-ce que sax nekk xalif général di Tidiane nekk porte parole gënu koo diis
ndax kër gi ni mu bindoo ku ko xam-xam ko waaye ku ko xamul rek xamu ko. kër gi yàlla dafa dogal Seydil Hadji Malick di seen maam ñoom ñëpp ñii fi desandi waaye ñii jaare ci Serigne Babacar Sy dem ci Seydil Hadji Malick ñii jaare ci Alaaji Abdou dem ci Seydil Hadji Malick ñii jaare ci Alxaaji Mansour dem ci Seydil Hadji Malick ñoom ci seen bopp itam ñu am ay mag ci biir kër gi ñoo xam ne santuñu si de waaye kenn ëppalewu leen ci Seydil Hadji Malick te lu kër gi yëkkati moo xam lu muy wax la moo xam lu muy def la ñoom dañ ca am xalaat dañ ca am kaddu waaw ku mel ne Serigne Maodo Touré ma nga fa ku mel ne Serigne Aline Niang ma nga fa ku mel ne Alxaaji Malick Alxaaji Moussa Diop mooy imaamu jumaay Serigne Babacar Sy tey jii may wax ak yow ñooñu ko ci dàq ci Seydil Hadji Malick lay ñibbi doonte santul si waaye boo xoolee yaayam mooy sant si walla nga xool ki jur baayam ci jigéen sant si mu wër la ni ñi ay doomi Seydil Hadji Malick lañu doonte santuñu si léegi nag ñoom ñoo ñii ci seen biir dañoo joxante cër ba bu doon joxe cër dana ëpp dañ naan ñii niñ joxante cër ëpp na joxante cër bu ëpp googu nag dana tax léeg-léeg jël décision jot tey kii di ci xaar kee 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 bu dee lu ñu war a wax ci turu njabootu Seydil Hadji Malick même bu dee porte parole baa ngi fi lan lay wax faw mu consulter ñëpp bu dee lu jàmp lool ñu xool fu ñuy daje ñoom ñu ko séqi ñëpp ñu daje fa jël seen kàddu ni porte parole bi waxal lii waxee ko nii loolu xatta xalif bi xatta porte parole bi bu jël décision jotee mbaa wax décision jot sédd nga say mag sédd say doomi bàyyi sédd say mbokk ñi nga bokkul Seydil Hadji Malick cir bu toll ne dooni maa fi mag rek maa ko sañ noonu la kër gi di doxe yàlla miy dogal kim ci wuutu muy Serigne Abdoul Aziz Al Amin Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi muy am bi ngay dégg waykat yi di ko wax fukki at ak juróom-ñett la ko Serigne Babacar Sy dénkoon kàddoom ak leneen sax lu dul kàddoom li mu ko dénkoon bari na fukki at ak juróom-ñett mu yoral kër gi seen kàddu yoral ko Serigne Babacar ba mu dem ci bàmmeel Alaaji Mansour ko fi wuutu ñetti fan lañu rawante Serigne Babacar Sy altine la dem aljuma ja ca topp la Alaaji Mansour dem Alaaji Abdou toog fi 40 ans Serigne Abdou nekk porte parole am mësu koo soppi mësu koo bëgg a soppi ba Alaaji Abdou wàcc 97 Serigne Mansour wuutu ko fi moom itam toog fi fukki at ak juróom Serigne Abdou doonoon porte parole am moom da ca daan boole ni man Serigne Abdou ñi ma bokkal bare nañ waaye moom daa sës ci mën rëkk te duma rëkk waaw bi Serigne Mansour làqoo Serigne Cheikh jël lépp delloo ko waaye dolli ci sax lu ca bokkutoon ndax Serigne Cheikh bi mu doonee xalifa moom da ko daanaka dañuy tudd tur wi di tudd xilaafa ci moom rek waaye dugul fam toog génnul di wax waaw bu làmb poos jotee Serigne Abdou lay woo ni ko làmbal nangam yóbbul ma bërëb sàngam léeg-léeg mu yónnee ko loola ak loola ni ko séddaleel ma ko njaboot gi joxal ma bàyyi diw nangam joxal ma dëkk sàngam nangam joxal ma diw ijaaza nangam Serigne Abdou nga koy nettali ci fanam yu mujj yi naan Serigne Cheikh léeg-léeg mu yónnee ma loo xam ni dama naan ndaw li neel góor gi léegi kenn mayeetul ay millions
maye day tibb rek jox sëñ Abdou ni ko joxal ma gaañ xam naa ñu bari ci samay wëllëre ñoo xam ni seen ijaaza sëriñ Cheikh bi mu doonee xalifa leen sëñ Abdou liste bii ñoom ñëpp jox leen ijaaza ñii mu bind ijaaza jox sëñ Abdou mu jox leen ñii mun sëñ Abdou ñii ijaazal leen yàlla mi dogal bi sëriñ Cheikh Tidiane Sy nelawee sëriñ Abdou wutu ko ci bopp njabootu maamam bi lim yoroon lu ëpp juróom fukki at muy kaddu kër maamam ku ñu koy jox ku ñuy seet lay doon ndax yu bare te mooy kii koy jox ñaata at la ko yor li ko waykat yi naan kenn mësulaa wax bu ko waxati mag mësulaa wax bu ko defati sa moroom mësulaa wax bu mu amati kon zéro faute kon kooku liggéey bu toll noonu buñ la nee kaay wuutu ko wala buñ nee ku koy wuutu waxtaan lay laaj waaye xel yëpp bokk daje ci dañ ko jox bàyyi Pape muy Serigne Pape Malick Sy ndax xam-xamam mate na ko fasaaxaam mate na ko waaye itam jubóom ak ñépp mate na ko waaye itam déggam gi jamono mate na ko surtout boobu déggam gi jamono déclaration yi mu def bi ma ci gën a marqué mooy bi mu def le 14 mars passé fekk jàngoro ji def ci réew mi ay fan nguur gi président ak gouvernement am jël ci ay mesures boole ca nag am na ci lool mi ngi ci loxoy kilifa yi diine yi ndax seen yëfi diine la ñun duñ ca dugg duñ ca sore waaye nag nu ñaan leen nañ àndandoo xeeti daje yi buñ ci mën a puus ñu puus ko ba yàlla soppi jamono booba la 14 mars la 15 bi moo waroon a doon ziar général xew mi gën a mag ci kër Seydil Hadji Malick bu gàmmu Tiwaawan jàllee la 14 mars suñu waa daayira yi booba añee ñu war a añee ji te ziar ba ndugg nañ ko ba noppi am na ci sax yoo xam ne moom jot naa dem ca kaw taal ba bi président di daaneel ba daaneelee kàddoom gi sama xel nee na yar ci waa Tiwaawan lan la ñuy wax ci lii surtout suba di ziar général keroog bi Pape Malick Sy génnee la mu ca wax ak na mu ko waxee keroog daara yu bare ci daara yi may waxtaan yëg nañ ni Malick Mbaye nii daa mel ne moom bu sëriñ bi fommul woon ziar bi itam moom du ziar yi ndax daanaka la ma bëggoon a wax ak na ma ko bëggoon a waxee da ko indee noonu waaye indiwaale ca sax loo xam ni man xam naa ni bu doon maay wax du ma àgg foofu ci rafet gi waaye ci dal gi waaye ci sàmmoonteeg diine sàmmoonteeg tariqa bi ak i tegginam sàmmoonteeg alalu maamam ji di ziar général bii nga xam ne Serigne Babacar Sy ko wuteloon ni Seydi Hadji Malick yonent bi la wooteel waaye ziar général moom maa ko wooteel daan na wax ni gàmm Seydi Hadji Malick mayoon na ndigal ci ay mag bu jotatee fa ngeen nekk ngeen gàmmoo fa waaye ziar général dama bëgg ku Seydi Hadji Malick am nañu daje ci ëttam bii delloo ko njukkal muy xew mu mag Serigne Babacar fonkoon ko daan na wax ni man ziar général ak gàmmu Ndar ku may jàpp moom ak ñaar yi waaye ku may bàyyi moom ak ñaar yi ku may bàyyi ziar général bàyyil gàmmu Ndar bàyyil Babacar waaye kuy jàpp Babacar Sy jàppal ziar général jàppal gàmmu Ndar ñu jàpp ziar général
ba ñay toog gi aña ngay taal ñay toog gi reer a ngay toog gi reer Pape Malick Sy génn def déclaration bii fomm mu ziar bi man bi ma jotee ci xibaar bi am na ci sama waa daayira ñoo xam ne boobu ña nga ca salle conférence ba fa ñuy defee ziar ba maa leen ni fomm na am na ci kook damaa woo ni ma yow lu mel ni bul ko wax ndax yow sa kàddu nangam nangam dafa mën a gaaw a sore boo fommee ziar bi nii te ci mbedd mi doom nga ko déggee loolu mën na am lu mu def ci njaboot gi ma ne ko kon yow yëgoo ni fomm nañ ko mun ma kenn fomm ko ndax ñu ngi nii ci salle bi di installé waaw Serigne Moustapha Sy mi ngi nii ak ñun mi ngi ci biir salle bi mi ngi jaabante di ranger ses yeux xool sonorisation bi ma ne ko baax na xam naa kon dañoo bëgg ngeen reer ba noppi waaye ziar bi du am de ci boobu jamono teguñ ci lu mat 1 heure de temps ñu jël Pape Malick direct ci rajo yi rajo Tivaouane boobu di Asfiya yi jàllale ko mu yëkkati kàddoom yooya man déclaration ñu def yépp ay la yéwén yépp laa d'accord yépp laa rafetlu waaye bii moom déclaration la boo xam ne bu defoon neneen lu dul nii wax naa ko ñeen nag ci sama gars yi nee naa leen ziar bi de bu amoon itam danaa dem waaye dinaa dem ak xel mu dalul ndax booba jàngoro jee ngi ci réew mi te booba man tiit naa ko ragal goo xam ni fu ñetti di daje moom duma leen ñeenteel Serigne Fallou Sylla. waaw kay jërëjëf Imam Malick ci leeral yu am solo yooyu muy kàddu kilifa ni mu diisee ni nga ko junjee doon fin boo xam day lenn waaye itam am ay bàngaas te bàngaas bu ci ne rek doon bàngaas bu mag bàngaas bu mag bàngaas mooy boo xamante ni boo ci jaaree di yéeg du fàq du damm te boo continuer da nga àgg ca njobbaxtal la incha allah mu yor ko yorin wu rafet wax dëgg yàlla laaj bi ci mujj mooy fanam yu mujj ak bi mu fi jógee taxawaay yi nga xam ni kilifa yi def nañ ko taxawaay yooyu gis nañ fa ku ne ànd ak mbas mi li muy xew-xew yi ku nekk ñëw na fa jaale si ko réew mi sax am nu mu bindoo keroog ci ab jant waaye wax dëgg yàlla ahlu sunna yëkkati ay kàddu yuy njaal kàddu yi fàttaliku kàddu yi rafetal jëme ko loolu itam bëgg nañ nga ñëw ci bala ñuy ñëw ci waa biddaa ahlu biddaati ak kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko jëme ko ci kii nga ñëkk ñoo tontul fanam yu mujj ak bi mu fi jógee taxawaay yi nga xam ni nit ñi am nañ ko ba ci jantub keroog sax ni yàlla dogal mu bindoo ko ci réew mi ñu doog ñu ci laaj bee nga xam ni benn la waroon doon waaye ngir tàqale ko incha allah. tabarakallahu Serigne Fallou góor gu toll noonu bu fi bàyyi ko rawatina ci anam wi mu fi bàyyi ko te mooy bette gi ak itam wax dëgg seentu woon nañu nag mu wéttali ñu ba ca kanam wax dëgg donte ku dem ku ne bëggoon nañu nga ni fi jàng ba ca kanam waaye day am dem yoo xam ni moom man biñ ma ko tàggee ci ma ko njëkk a wax dama ko ni bu mu jëm kaw ndax loolu amul dama ko ni loolu amul mu ni ma rajo sànga ma ko wax ma ni ko amul bu amoon rajo kër gi dana ko wax weddi ko mutlaqan tegee ne mi ngi ma fekkoon may ndékki yàqul saam ndékki waaye terewul may continue di defi gëstu téléphone bi nag naan rajji ma ni mais ñiy woote xam naa ni ku ci nekk ñàkkul li ma dégg nga dégg mais li ma dal la te mooy da nga koo gëmul di leerlu te man it gëmaguma ko te xawmaguma kan laay woo pour leerlu rajo kër gi nga xam ni daanaka lu kër gi yëngal ñoo koy njëkk a yëg lu kër gi yëgle buñ ko njëkku te yëg itam te ña koy yëgle lañ bokk may xool seen mboolem support yi gisuma fa luy nuru loola gëmaguma ko ba benn xaal rek ay la yéwén ma gis ñu yëgle ko ma ne kon ay la yéwén ndekati dëgg la li alquran ni woon laa ta'tiikumu illa baxta moom bis penc du leen dikkal lu dul ci mbetteel rakk ji nga xam ne moom mooy fi ñuy jaar ba daje ji fa muy dee moom itam du dikk lu dul ci mbetteel xëy na kon moo nu bettati tey loola teewul tabaarakallahu
ak ni réew mi bindoo ci li fi yàlla dogal teewul nit ñëpp riir gunge ji ko ca jotaayub maamam waaye jotaayub baayam ya waaye jotaayub magam jee nga xam ni bi muy dund ñoo taxaw woon deewa leen tàqale bam deewee fekk ko ñu tëral ko ci wetam muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mbooleem nag koo xam ni ku diine am nga waaye sañ laa présenté ni kii moom sama njaboot la mën diine xam nga ni sa mbokk nga ñàkk ndax mboolem ñooñ diine la jubóoloon daan demlanteeg ñoom ak a dikklante keroog booy déglu rajo bi fu diine am njaboot rek yëkkati nañ seen kaddu seen kilifa yëkkati kaddu mbaa kam yabal yëkkati kaddu ku ci nekk di naqarlu waaye ak wane sa mbetteel ak sa tiis ci li yàlla dogal ci jëmm jooju di Serigne Pape Malick Sy boobaak léegi daanaka marsi ya bu ne maa ngi dajeek moom yi nga bàyyi ko ca Mbosoobe yi ngi bàyyi ko ca Kaolack yi bàyyi ko ci kër maamam gi moom kenn xamul nu mu toll yëpp di ay marsiya yoo xam ni ñi koy def da leen a wóor ni mbokkum diine la ñu ñàkk waaye itam xam-xam a ñàkk waaye itam jëflante bu rafete ñàkk waaye itam doomu réew mi ci boppam la ñu ñàkk ku ci yëkkati kàddoom rek loola nga cey gis loola nga cey dégge loola la ñu seetlu ci demam bi ak ni mu mel ci biir askan wi Serigne Fallou Sylla. waaw kay jërëjëf sëriñ Imam Malick Mbaye Bollé dafa mel ni kon li ma seetlu woon moom it nga seetlu mooy ni Sénégal ñu ci ëpp saxal nañ li yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci nit bu fi jógee ñuy tudd ay rafetam di ko seedeel lu rafet la ñu xam ci moom nga wax ni seede yooyu jóge na fu ne ba ci ay marché ak yeneen yoo xamante ni bàyyikoo ni ci kër gu ne ñaan suñ borom dolli ko leer defar ko njëggal gu yaatu gu ñëpp xaj ak yërmande te taas ñu ci barkeem xam naa laaj bu mujj bi ndax kon bu nit jógee daal ni moom mi ngi sant yàlla di wane mbégte ci wala iyaasu billah dem gii Serigne Pape Malick dem loolu mooma njàngale fes koy dugal ak jikko ju bone noonu ak yàqute gu mel noonu fan na ko nit war a mën a nàmpe ba tax muy bëgg ci jëmm ju mel noonu jóge fi ndax dinañ gis fenn ci téere ci hadis ci alquran fu yonent bi alayhi salaatu salaam masee santaane loolu wala mu def ko ba tax nit jóg di tuddoo diine ba pare man ko def rawatina fii ci suñum réew ci Sénégal ànd ak yonent bi xamle woon ni ab julli dëgg mooy nga xam ni li mu bëggal boppam la bëggal moroomam ab jullit mooy nga xam ni jullit yi mucc nañ ci làmmeñam waaye mucc ci loxoom al muslimu man salima muslimun min yadihi wa lisaani laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi maa yuhibba li nafsi ànd ak loolu lépp kàddu yooyu ñu dégg ñooñu kon lu mën a waral loolu ak fees leen di classé ak fuñ jële loolu ak fuñ koy delloo. tabaarakallahu Serigne Fallou Sylla góor gu mel ne Serigne Pape Malick Sy juddoo fu nu xam jàngee fu nu xam ñu xam yar ko mu daan jëf ñuy gis mu daan wax ñuy dégg lii ko gaar ko te du yam ci moom ndax njëkkewu ko te kon du ko mujje am ñu jóg di ko ree ak a ndokk ak naan ñi ngi sant yàlla ci deewam gi loola du lenn lu dul boroom xol bu yàqu xam nga xol sëñ Moustapha sëñ Fallou ab xol mooy ci nit loo xam ni bu yéwénee nga yéwén waaye bu ëyibee nga ëyib xol moomu nag cër la bu ne ci dënnu doomu aadama mais ëyib gi ñuy wax ci moom ak yéwén gi du bëti bopp yi les koy gisee ay appareil itam du ko gis
ndax mën nañ ni kii daa cancer xol bi moo am feebar sàngam te moo ne yéwén na jëfam yéwén na kàddoom yéwén na te moo ne jëmmi xol bi yéwénul ndax feebare ngi ci ayib bi ngi ci kon mais waxuñu ayib googu daa gisit koo xam ni yéwénul ndax du ciy wax du ciy jëf du ko dox du ko wax ak mbon rek akuk caay-caay rek akuk nifaax rek lay dox lay wax te moo ne xol bi de buñ ci dëppoon appareil yi gën a neexi bët duñ ci seetlu jenn jàngoro kon ayib gi ñuy wax ci xol ak yéwén gi ñuy wax ci xol lan la loolu ak leer la moom la ñu tuddee al basira yàlla koy def ci xolub ku ko neex yàlla koy xañ xolub ku ko neex yàlla nañ ko neex mu may ñu al basira muy leeru xol moomu nag day augmenté wu di baissé wu day yokk ak di wàññiku buy wàññiku nag mën nga yëg ni ngi wàññiku waaye am nga 1000 chance pour augmenter waat ko am nga 1000 chance pour augmenter waat ko waaye buy wàññiku nga bàyyi ko muy wàññiku di wàññiku di wàññiku di wàññiku ba ni kamaj yow dootul lenn looy def wala looy wax lu mën a alimenter waat sa boobu xol ba leer di ci xuuyaat lu dul ndimbalal yàlla lum la bettee foofu la nit yàlla yi tuddee nuquta la awda mooy mbon dana ne ci nit mu sañ a def lu bon mais am na lu bon lum sañul bu déggee ku ko def da koy yéem loola nu ko nit ma ne ki nga xam ni lii léeg-léeg mu dal ko kii ba léegi mi ngi as lëf ci leeru xol donte maag mooma yem léeg-léeg ñu def lu bon waaye léeg-léeg ñu dégg lu bon tiit ni lii moom ay la yéwén sañaguñ ko kooku dese na 1000 chance pour jagalaat boobu xolam waaye rempiliwaat ca leer googu mu perdoon leer googu ci xol nag dafa bokk ci li koy alimenté dafay bokk ci li koy yokk ci xolu jaam bi ànd ak nitu yàlla ànd ak nitu yàlla dan laa jublu ci ànd ak nitu yàlla leer googu day leer goo xam ni ku la ko ëppale dong moo la ko mën a remplir waaye koo xam ni yaa ko ëppale du yokk sa gos koo xam ni yéena ca tolloole du yokk sa gos koo xam ni faf da ko amul du yokk sa gos te xaaliban sax ki ko amul booy jëflanteeg moom te mënoo koo yokkal gosam moom lee mu wàññi sa gos moo tax ab jullit ñu di ko tere muy ànd ak faasiq dañ naan laa jëlee ko ci fisq googu mu ne boo ko ca mënta jëlee nga ba ko yow ndax léegi mu jëlee la yow ci li nga ne ànd ak nit yàlla nag te mooy ànd ak ku la ëpp leer daam ñoo xam ne fa suñu ko yéene te leer boobu xol war a nàmp du ko for ci mbedd bi faw da ngay ànd ak ku la ko ëppale mu di la ko nàmpal kon boo ne ay la yeneen façon yéene ànd ak ñooñu la sakka mooy leer googu moom da nga koy gën a perdre da nga koy gën a ñàkk wala iyaazu billahi mën nga àgg ca fañ naan nuqata la awda leer googu nag buy wàññee ko ci sa xol léeg-léeg nga sañ a wax loo xam ni ku am leer gi bu ko déggee dar gémmiñam xam nga ab yéefir abu jëhlin wala yéefir boo xam rek mu faatu deewa ko dal ak dee moo ko dal nga di ko ree yow mi nga xam ne yaay jullit bi gën a sell ak ngëm ci jullit ñi yéefar bi yées ci yéefar yi dee nga di ko ree doon nit xamoo itam yàlla waaw dama ni yéefar bi yées ci yéefar yi
bu faatoo jullit bi gën sell ci jullit ñi di ko ree du nit te xamul yàlla. ndax lan yow ndax xam nga ci lan ngay dee? bu ne ma jullit laa de ci jullit laay dee, ñaata jullite fi newoon ba dee jot ñu génn ci lislaam door a dee. alxuraan na ko jàngale. yow ci lan ngay dee? mu ndax boo nekkee ci tefes sóobu am ndox sa moroom sóobu ko ngeen dem ba ci digg ba mu lab, yow jéggeegoo nga di ko ree ndax nit nga? doo nit. Baay Pape Malick Sy faatu ay ibaadu di ree aka sant yàlla ak naan ñii bu ñu deewee dañoo war a wane suñu mbégte. la koy waral mooy ñii xol buy dund dafa newul ci seen dënn. la ko jur mooy danoo àndul ak ñay nàmpalay leer. comme ànduñu ak ñay nàmpalay lay leer ña ñuy àndal laa sàkk ñooyam mbaa ñu yéef leen. su boobaa comme sa xol bi leer newu ci, ak mbaax mbon la lay nduru, waaye ak mbaax mbon dala koy gënal. waaye itam sa mbon gi sax da ngay jàpp ni ak mbaax la. waaw la borom téere ba doon jàngale, ki nga xam ne dafa bon d'accord ni daa bon, mais bonam gi jàppul ni sikkam la, mais day jàpp ni dogalub yàlla la. bu neexoon yàlla du bon. mbonam googu mu jël jiiñ yàlla, la koy waral mooy leeru xol la amatul. nga xam ne day bon de mais du yëg mbon gi. ña ko cee yëg duñ jéem a baax de, mais dañ naan yàlla la neex ñu bon, bu ko neexoon du ñu bon. te ba léegi lii ak mbon la, mais li waral lii lépp mooy leer ci xol moo fi newutul. loolu nag dafa am ñu mu dal ci suñu aw askan. yàlla xettali leen génne leen ci loolu. waaye nit faatu dib jullit nga di ko yamaleeg Musaylimatul Kazzab mu faatu parce que danga xamul, waaye itam dañ laa defarul, waaye itam sab xol daa yéwénul. Sëriñ Fallou Sylla nde boo xamoon fan ngay deewee ak nan ngay deewee ak boo deewee ñana lay taxaw, boo xamoon lii lépp ngay nit gis aw rab wu dee waroo ko koo yéene ba koy ndokk aka mayee feet aka sabaru aka lépp loo mën ngir wane ko sa mbégte nga di ko def ci deewu kilifa gu toll na Sëriñ Pape Malick. loola du lenn lu dul xol bu ëyib bu nekk ci dënn boroom moo koy jur. Sëriñ Fallou Sylla. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Malick Mbaye Bollé ñu ngi lay sant bu baax a baax ci jataay bu am solo bi. feeñal nga ci lu bëree bëri yoo xamante ni ëppoon naa ñàkk a def. xanaa di ñaan yàlla rek mu defal ñu ci tuyaabay ci li borom xam-xam yi wax wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma. defal ñu ceen li benn xakim waxoon ni man arraxa waliyan fa ka annama axyaahu. yal nañ ci yàlla boole defal yooyu yiw. waaye alxuraan ci boppam nekk li ak jaar-jaar yi muy fàttali yëpp li mu ci jubloo nee na ngir ñu roye ci ngir ñu xame ci. bokk na ci liñ ñu xamal ci jotaay bi mooy ni Sëriñ Pape Malick ay way juróom wala way juróom bu góor macha allah ku ñu xam la ni ma ko waxee des ko laajte. waaye way juróom bu jigéen itam noonu lañ ko tànne. dañ ko tànn ci biir tànneef Sëriñ Abdou Hamid Kane ca Kaolack. mu am tolluwaay ba mu am ca kër maamam, waaye am ko ci kër Cheikh Sidi Hadji Malick. waaye itam Pape Malick Maodo bi mu matee dal ñu tànnal ko nag ab sëriñ daara boo xamante ni ñi xam sëriñ daara bi ñëpp nangu nañ ni mat na ab sëriñ daara nag wax dëgg yàlla. waaye ñu tànnal ko ab maître. ñi xam sëriñ Cheikh yi itam ñëpp xam nañ ni mat na nag ab professeur. waaye ñu tànnal ko sayxu taalim ku koy tarbiya. ñi xam sëriñ Cheikh yi itam ñëpp nungul nañ ko ni mat na sayxu taalim.
ñu tànnal ko itam buñ ko doon tuddee kuy jàngale jamono xam ñu leen di tuddee waaye ba tànnal ko ñi xam dund bi nit ñi muy ab sociologue muy Serigne Cheikh kon moom léppam Serigne Cheikh comme ni mu ko waxee ci vidéo bi ma dugal loolu bokk na ci li ñu xamal fàttali nga ni itam moom taxoo gi mu taxoo woon ak Serigne Cheikh ndigal la ci amoon mooy dañ koo boole woon ak léppam ba tax moo ko jox sax tariixa bi bokk na ci li ñu xamal mooy ni njàngum tubaab bi itam ni mu ko xamee daf koo jàng ci réew mi ak ci biti réew waaye taxoo woon ak ku ko jàng te man ko xamal nañu itam Serigne Cheikh sax jàppewu ko woon rakk waaye doom la ko jàppe woon xamal nga ne itam moom ay delluwaayam daf cee bokkoon Serigne Cheikh xam naa bu ñu doon résumé moom day mel ni Serigne Pape Malick moom lees ci wax ci Serigne Cheikh lay delluwaat nga xamal ñu ne àgg na ci bi Serigne Cheikh fatoo sax dafa fatu ba biñ ko joxee kàddu gi la mënta ñàkk di génn muy génnat ba ni yàlla dogale kàddu Cheikh Sidi Hadji Malick ñëw ci loxoom nga wax kàddu kër gi ni mu demee ci diisaay nga xam ni ndax gënta metti sax yor xilaafa gi ak bu ñu waree jël kàddu ni ñuy def xamal ñu itam ni fiñ koy daan yebal muy rafetal muy doxi mat ndaw loolu itam des ko cee tàggat njëkkewu ko waaye xamal ñu ni saa bu jël décision masa jot daf koy def bokk ci li ñu xamal keroog bi mu fi jógee nga wax ni ñëpp xam ko muy taxawaay yu bari am na jóge fépp ci mbokki jullit yi ba ci audio bii nga daaneele muy ñooñu ñuy wax waa biddaa ak seen wax yu ñàkk solo yi nga xam le ni loolu xol bu yàqu moo koy waral waaye ku nàmpe ci itam borom xol bu rafetut ñu ngi ñaan yàlla musal ñu ci loolu ci xol bu yàqu waaye di ñaan luy jëkk yee nga xam ne ahlu sunna moom lañ taxawee muy jóg seede yu rafet te loolu méngoo ak jëf ji Yonent bi alayhi salaatu salaam santaane woon loolu yàlla nañ ci yàlla saxal te musal ñu ci biir xam naa bu ma doon tënk lii moo doonoon waxtaan wi di ñaan yàlla may ñu fekkee beneen yoon ci beneen waxtaan insha allah aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xayaakumullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. alxaqu saabit ñu ngi leen di nuyu bu baax wal baatilu zaahiq di ziyaara waa daara jëpp di leen ndokkeel di nuyu al ustaas sëñ Fadilu Silla macha allah ñu rafetlu taxawaay bu baax macha allah booy seen jëwri ni nekk si biir kër gi yëpp sëñ Mbay Wadd macha allah liggéey bi am na solo lool ñu ngi ziyaara waa daara ji yëpp rek waaye di jégleel am nuyu xaas sëñ Alxaaji Mbay Malick Bolle macha allah ci darsu bu am solo bi nga xam ne wàcc nga ko fi macha allah yal na yàlla yokk xam-xam bi te barkeel la waaw am na solo lool ñàkk leer la rek waaw comme ni nga waxee rek leeru xol moom mooy jiite jàmm bi daanaka boo ko ñàkkee rek moom fasaadahumullahu marad alxuraan doon wax daal naka da leen a dal ñoom moom daal kéemaan la naka la nit di faatoo te donte xadis boobu sax am nañu koy dayi fal uskuru mahasina mawtaakum waaye nit ki faatu amul te muy sa mbokkum jullit nga koy ndokko loolu moom ñàkk tawfeex la rek waaw ñàkk am dara ci sa borom la waaye daal xam naa daal yéeme na yal na yàlla dolli ñëw tawfeexal te gindi leen ba ñu awaat ci yoon yi ndax ak réer la gu tar sax réer ba pare nag nangu ne da ngaa réer moom jàpp ne yaa ngi ci yoon loolu moom alkande rek lay indi jàmm bi yal nañu yàlla dolli tawfeexal ñu ngi lay ziar bu baax a baax nag di rafetlu jotaay bu baax jërëjëf sëñ Fadilu yow it macha allah am na solo lool ñuy ziar waa daara jëpp rek bàyyiwuñu kenn sëñ Fall di àddoo fii Daarul Muxti koy jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waa xaqu saabit ñu ngi leen di nuyu baax leen di ziar leen ndokkeel baax wax sëñ Malick macha allah ñu ngi kontaan baax wax si yéen ak sëñ Malick kii sëñ Fallou si la macha allah. waaw dalal yi am na solo lool wax dëgg fa yàlla moom la suñ bi leeral na lu bëri kilifa gu baax gi ak si wax dëgg fa yàlla macha allah rafetlu nañ lool kontaan nañ si topp nañ lépp macha allah waaw suñ bi dama wax dëgg fa yàlla moom taarkàlla moom ñëpp a ko nangu moom naan nit moom des fois su fi nekkee kenn doon xam rek surtout kilifa yi
waaye daal tarkala rek am na suñu borom barkeel bu baax wax kontaan nañ baax wax na ci invité bi macha allah am na solo trop. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi Al Haq Sabit maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di jaajëfal sëñ Fallou Sylla ci émission bi mu doon def doxantu te invité woon ci Oustaz Malick Mbaye Bollé mu nekk émission bu am solo la wax dëgg yàlla ndaxte Imam Malick lar na ci lu bare bare lu am solo macha allah yal na yàlla fay ko ku dégg ni mu waxee rek xam ne jàmbaar la loolu wax dëgg yàlla ci kër gi yal na yàlla sàmm ko te taxaw ko aar ko kontaan nañ bu baax a baax macha allah jërëjëf.